gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum wa rahmatulah nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di wax ni ba yéen a ngi si jàmm rek ñoo leen di nuyu bu baax a baax di leen balaax di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp. waaw information fi ñu koy commencé rek mooy que ni dafa am benn expert boo xamante ni bon moom dafa ni dàqul maanaam actuellement ne occidentaux yi dañu bëgg li nga xamante moo amoon biir Ukraine mooy coup d'état ban fa defoon moom lañ bëgg a répété biir Kazakhstan ba tax na nee na 2024 bi dàqul ba beneen conflit yi répété wu si surtout côté Asie ak côté Moyen-Orient bi côté Asie centrale bi xam naa nag bu ne Asie centrale bi ak côté Moyen-Orient bi ku nekk xam na ni diggante boobu yëpp dafa nekk diggante boo xamante diggante bu tàng la waaw ba tax na daal moom loolu wax nee na occidentaux yi plan wu coup d'état mu lañ bëgg biir Kazakhstan booy xool fan yi passé rek bëggoon nañ ko def côté Serbie bëggoon nañ ko fa def déjà information boobu sax bu nekk temps yooyu dama xawoon occupé moo tax ba tax na nee na ki jiite woon affaire yi yëngu-yëngu yooyu neenu agent secret bu États-Unis la aussi tamit neenu ko maanaam daal li nekk si moom yëpp daal États-Unis ñoom ñoo ko def si moom waaw ba tax na actuellement nii Kazakhstan actuellement nii neenu occidentaux yi loolu lañ fi bëgg ak waa États-Unis aussi tamit neenu situation bi am Asie centrale nee na États-Unis ak Angleterre nee na actuellement nii dañ si gën a fës carrément ba tax na daal nee na actuellement 2024 bi dàqul occidentaux yi répété li nga xamante ni moo amoon biir Ukraine waaw beneen bi sax mooy que ni force yu Russie neen si 2024 bi jot nañu 7 missiles balistiques te neenu 7 missiles balistiques intercontinental yooyu missile balistique intercontinental la quoi neenu 7 missiles yooyu dañ leen ko jox pour missile doon def genre exercice daal di si entraîné ak yooyu aussi tamit nee na jot nañu plus de 20 lancements missiles balistiques intercontinental nee na force yu Russie tamit actuellement jot na si 2024 bi joxaat nañ leen 20 missiles balistiques intercontinental te nee na loolu yëpp li ko war a mooy que ni pour force yu Russie def si formation pour ni leen di contrôler ak avion yooyu yëpp ba tax neen si octobre neen si jeexlu octobre bii rek doon nañ si entraîné ñoom force yu Russie yi nee na te ki joxewoon ordre bi nag mooy président Vladimir Poutine aussi tamit nee nañu ndaxte ku nekk ñu xam na ni nee na missile balistique yooyu dañ si monté tête nucléaire waaw missile intercontinental yooyu dañ si monté tête nucléaire nee na même tête nucléaire yi aussi tamit force Russie yi def nañ si formation bu baax a baax te ordre boobu comme ni ma ko waxee rek Poutine moom moo leen ko jox pour au cas où bu leen benn ennemi seen benn noonu daal bu leen dóoree nucléaire ñu fayu neen daal ñu fayu bu metti daal si seen kaw nee na saa yu leen benn réew dóoree nucléaire mais looloo tax ñu préparé leen pour ñu bañ leen a bett daal waaw bu dee Elon Musk moom dafa ni alal ji bëri nga xamante ni Ukraine xaw ma États-Unis mi ngi koy jox Ukraine amul lenn loo xamante ni mën na ko changé si guerre bi actuellement nii ni muy doxee nee na xanaa kay guerre bi li muy def maanaam xaalis bu bëri bi nga xamante ni États-Unis mi ngi koy jox Ukraine xanaa di yokk lenn lu dul rang wu maanaam daal néew yu bëri
mais raaw néew yu bëri daal lay indi mais amu leen loo xamante ni mën naka jariñ ci guerre bi. nee na actuellement nii nee na États-Unis yëkkati na 65 milliards de dollars xam naa nag mooy li gars yi bëggoon nee na 60 millions de dollars supplémentaires pour Ukraine. nee na moom xamul États-Unis ban stratégie la jël nee na moom daal xamu ko quoi. waaw beneen bis mooy que ni fédération Russie dafa demandé ONU réunion d'urgence te loolu yëpp li ko waral mooy que ni opération bi nga xamante ni États-Unis def na ko ak waa Grande-Bretagne ba tax na nee na maanaam dafa violé ak yelleef bi nga xamante ni moom la waajee maanaam daal li mu États-Unis li mu def daal moo ko Royaume-Uni teguñu ko ci yoon ba tax na tamit ginnaaw bi nga xamante ni frappe bi am na waaye Yemen ñoom nee nañu ñoom nekkuñu ñoo xamante ni ñoom dañu ragal pour jàkkaarloog États-Unis ci benn guerre directe neen ñoom ragaluñu loolu moom la seen leader bi wax muy Houthi al-Houthi moom la déclaré bu dee ministre affaires étrangères bu saoudien xam nga jëm am na ñu ni waa Arabie Saoudite ñoo tijjil seen espace aérien yi pour États-Unis jaar fa pour dóor bi Yémen mais seen ministère bi moom li mu déclaré mooy que ni dafa condamné li nga xamante ni am na mooy que ni frappe bi nga xamante ni États-Unis def na ko aussi tamit nee na mi ngi ragal mer Rouge bi opération militaire am fa loolu la déclaré nee na daal actuellement nii daal li muy ñaan mooy que ni ñu jéem a maintien jàmm ji nga xamante ni am na foofu moom la déclaré moom waa Arabie Saoudite ba tax na ginnaaw loolu ci bi mu amee biir côté Maison Blanche muy États-Unis ñoom def nañ benn manifestant bu rëy di ñaawlu li nga xamante ni États-Unis def na ko manifestant bu rëy boo xamante ni am na ko même population États-Unis ñoom d'accord ñu si li nga xamante ni moom la kii def moom la États-Unis def. tax na benn bis mooy que ni Donald Trump am na benn jege ñaaleem boo xamante ni nee na affaire bi avant muy am ñoom yëgal nañ ko congrès bu États-Unis moom la ki jege Joe Biden moom loolu la déclaré nee na avant dara di am yëgal nañ ko waa congrès bu États-Unis ndaxte nee na li muy bañ mooy que ni Joe Biden li mu doon bañ mooy que ni xëtt loi bu États-Unis nee na man li ma jàpp mooy que ni pour man balaa dara di am normalement vote waroon na am ba pare waaw comme nin ko daan defee ci guerre yu bëri ndax lu mel ni moom opération directe moom mën na ci am quoi mais nag ginnaaw bi loolu amee tamit ci jamono jooju waa Yemen ni ñoom doon nañu ay missiles yu bëri ci base américain yaa xamante ñoo nekk ci Moyen-Orient bi États-Unis nag yi mu dóor moog Grande-Bretagne bokk na ci place yi nga xamante ni moom la mu placé missiles yi ak drone yi ak seen munitions yi suñ ko denc ak yooyu États-Unis yi mu ciblé yu bëre frappe yu bëre foofu la ko dóor. waaw ancien ministre affaires étrangères bu Autriche bii di Caroline Knesset moom dafa ni moom li ko jaaxal mooy que ni occidentaux yi ñaawlu wuñu lii nga xamante ni moo am biir Belgorod mooy attaque bi nga xamante ni waa kii def nañ ko attaque bi nga xamante ni moom la waa Ukraine def foofu nee na lii nag nekk na bombardement yi am biir Belgorod nag nekk na loo xamante ni objectif militaire la bu ba maanaam genre tactique militaire la quoi boo xamante ni nekk nu Zelensky ci boppam moom moo ko diriger mais Stoltenberg secrétaire général bu OTAN bokk na ci ak yeneen individu yu Washington
nee na lii yëpp na li tax ñu koy def mooy que ni pour paniquer waa Russie waaye depuis que ñuy def loolu boobu ba léegi taxul li ñu bëgg a ñu réussir ko moom la ancien ministre affaires étrangères di Caroline Kennedy moom la déclaré si benn journal bu ñuy wax naa Flavio von Westblend. waaw beneen bi stop mooy que ni Poutine nee na pare na pour jox américain bii di Kevin Johnson ak canadien bii di Brandon Lipsitz. bu ngeen fàttali ko jamono passé américain boxeur américain bi moom dafa ni moom li muy ñaan Poutine mooy que ni mu jox ko nationalité Russie ndaxte maanaam nee na daal waa Russie ni muy doxalee ak nee ni maan ko seen doxalin ndax dafa leen neex daal actuellement nii daal aussi xëy na boog dafa mere américain yi wala c'est pas daal waaye daal actuellement nii Poutine pare na pour jox leen ñoom ñaar nationalité russien. waaw beneen bi stop mooy que ni Zelensky moom dafa wax ni Poutine du arrêté fekk yàqul Ukraine complètement nee na fekk yàqul Ukraine complètement daal du pare aussi tamit nee na te bu yàqee Ukraine ba pare ñi si topp mooy Lituanie ak Lettonie ak Estonie ak Moldavie nee na bu yàqee Ukraine ba pare ñun moo si topp. beneen bi stop mooy que ni journal bi dafa ñëw ni Zelensky dafa raté le fait que maanaam mu waroon signer occasion de paix ak Moscou. waaw ba tax na journal bi nee na actuellement nii Zelensky année bii nii dina gën a metti si moom la journal bi titré te aussi tamit nee na li koy waral li ko waral yëpp lenn kese la mooy que ni conflit bi am entre Israël ak Palestine ak waa Gaza nee na loolu daal moom moo ko waral mais daal nee na Zelensky moo amoon occasion pour signer accord de paix ak waa Moscou bu yàgg mais instant yii nee na raté na loolu daal. waaw beneen bi mooy que ni journal bi dafa ñëw ci benn manifestant boo xamante ni mi ngi woon Allemagne agriculteurs yi ñoom ñoo doon grève léegi am benn waay joo xamante ni dafa sol masque Poutine si marché bi léegi loo tax journal bi ni Poutine mi ngi fépp si noonu si la ñu wane waa ji noonu si oto bi mu sol masque Poutine. baykat yi nag ñoo doon grève fan yi bi yëpp ñoo doon grève am na boo xamante ni sax da nga gis seen tracteur yi bëri nekk si tali Allemagne yi ndaxte neen daal li ko waral yëpp mooy que ni sanction yi nga xamante ni Allemagne teg na ko Russie moom moo waral seen jafe-jafe yi nekk ñu baykat yi. moom ancien procureur bu général bu Ukraine ñu naan que Yushchenko moom nee na lii dafa nekk loo xam lu metti la si Ukraine maanaam ñu dee la téeméeri junni soldat nee na loolu metti la si Ukraine nee na aussi tamit da ngay xool nee na chaque mois plus de 32,000 soldats dinañ dee chaque mois moom Yushchenko moom la déclaré aussi tamit nee na loolu nee na lii dafa nekk loo xam te ne lu metti la si ñun waa Ukraine. moom Yushchenko loolu déclaré nee na booy xool chaque mois les 30,000 soldats yi nga xamante ni ñooy dee chaque mois loolu moo waral actuellement nii looloo waral armée Ukraine bi di laaj genn wàllu million soldats actuellement nee na ñi dee ñoo bare looloo tax ñoom ñuy laaj plus de 500,000 soldats moom loolu déclaré moom ancien procureur bu Ukraine. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie